ba soirée ba nit ñi gis ko mais maa ko njëkk a génne ci li nga xamante ne moom mooy internet tey ci lépp li nga xam ne mooy presse tey moo tax nit ñi innové waat cette fois-ci fan si dañuy ñëw képp ku bëgg titiller da ngay ñëw man titiller ma di la woyal ngay kontaan ba pare Adama di jug di fekk lu la neex comme su fekkee yaa ngi soirée xam nga kon loolu kenn defagu ko loolu la ñu tàmbale nag bi yoon te le reste mooy dàqati ndax bu lii passé tamit dinañ def weekend bu ne ñu dinañ may live ci kër yi ndax gaa yaa koy laaj waaw mënut a ñàkk weekend bu ne ñu di ko may gaa yi léegi en direct gaa yi di enjoy ndax ñoom Californie ñoom ñëpp dañuy dugg ci live bi di ma dooleel démb dugg nañu du dëkk ñoom Lamine Thiam champion Gambie waa Amérique yi tamit ñoom ñëpp daal su ma limee damay kon ayca Alima nga ne yow dégg nga doo ñoom duñu yow bu yàgg dégg nga ko bu yàgg doo ñoom duñu yow dégg nga ko bu yàgg dégg nga ko bu yàgg yàgg mi ngi noonu li ñu leen ko waxee nag ba noppi information bi moom mooy non seulement ñu dund ak yéen répétition bi en live ci compte TikTok am ci Sénégal l'officiel mais samedi inchallah le soirée bi hôtel Noum Extradition soirée boo xamante ni soirée caritative ku ne xam na ko ci def lu baax ak social lu mu am da koy joxe bu sa junne yenn soxla la yóbbu askor nga sa yaay nga dund soirée caritative la boo xam ni entrée bi 50 000 francs CFA kese la fukki junni kese xam nga titre di la wayal nga toog am entrée am plat de résistance am dessert titre di way ngay kontaan loolu jar na loolu fukki junni mais fii réew mi toll ak ONG Tringa bi mu àndal di tëggale boobu guddi donc numéro téléphone yaa ngi noonu ngeen def seen ay réservation dama leen koy jox yéen itam ngeen def réservation yi samedi nag li des ci billet yi bëreetul ku yéex doo am billet numéro téléphone yi pour ngeen def seen réservation mooy 77 405 96 65 wala 77 705 76 76 ngeen def seen ay réservation ñëw samedi inchallah hôtel Radisson ñu àndandoo mooy Noum Extradition ñu àndandoo ak gaynde gu mag a mag mënu ko digal rek par benn loo gis nga am na dëggantaan jaay live dëggantaan jaay rek fii So
ak Diagnar Salim Siwal tamit mu fi live SN tamit mu ngi fi Idali tamit mu ngi fi waaju moom tamit naka Xibaar TV tamit mu ngi fi Click Dakar 221 Click Dakar 221 Univers Info Xibaar TV Africa Press 24 Siwal ko Yes Actu ak Trace 221 ak Live SN Idali l'international tey dama seeti kontaan naa ndeysaan waaw Alima Ndiol waaw ndeysaan ak Alima Sen TV tamit des médias Alima TV tamit waaw dëgg neexul léegi Alima TV la waaw mais noonu la damay kontaan su ma leen gisee Feeling Dakar tamit Chérif mi ngi fi waaw Idali mi ñi Idali waaw daf may taral ndax yow barki yow ndeysaan aywa kontaan naa daf ma yàgg taral ndeysaan maanaam ñaar ñi ñëw rek ndeysaan dëgg la waaye yéen a baax waaye yéen a baax yal na leen ko yàlla fay ñu fàttali ñu ngi fi ñoom tamit